wala rahman bu la neexee itam tur yi rafet am na ko bu la ci neex nga woo ko ndeysaan kon ismu saat bi mooy allah bokk na ci li ma ci gën a yéem sëriñ bi daf ni du'a istajaba allahu bisran li muhtadi wa ubdi li wàccillahi haqqan li muhtadi te mooy dañuy istajaba wuyu na allahu yàlla du'a i sama ñaan bisran ngir bégale ko li muhtadi ñeel aji jubal ji muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu bëgg yàlla da ko cee fekk si ngir bégale ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu ne wa ubdi dinaa feeñal ak dëgg li muxtadi bi ngir ku bëgg a roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne nii la daan defe xasida nag damaa bëggoon tuuti rek nga da nga laaj Abdourahmane wala ñi ko jàng waaw ndax am na ci loo xam ne dama koy bàyyee ko def bala muy yaakaar ni maa ko formé def ko ci seen bopp waaw jërëjëf daf leen koy laaj ndax bala ñuy yaakaar ni kan la Abdourahmane la defe naa Sarr waaw Ahmad Sarr a ngi ci ak Fallou Ndiaye ngi ci ak Modou Samb ak Mor Ndiaye ak Mor Ndiaye tabaarakallaahu kenn rek yéen laa koy laaj mais kenn ko ciy tontu lu waral biñ leen joxe ngeen jàng ngeen jug taxaw joxal ma ko micro bi mën ngaa jug taxaw jógal taxaw yow mi koy tontu jógal taxaw mooy kan Abdourahmane Sarr Abdourahmane Sarr waa kay a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi zil ghufraani wal karim summa salaatu summa salaamaani abdal xalqi kullihim ala allazi saada fil harbaa'i wal hajam muhammadin xayri xalqillahi albahim ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad ñi ngi ziyaar mu ñëpp di nuyoo bi ñu waroon nuyoo suñuy jëwriñ nuyoo nañ ko kon yóbbaale ñu waaye ñu ñëw rek ci sëñ Kabir li nga wax njàng mi moom xasida gi ñu doon jàng mooy midaad yi li waral taxaw gi it dañ ciy am ndigal waaye ndax sëriñ Salim mi nga xam ni lépp lu ñu xam ci moom lañu ko xamee moo ci joxe ndigal te it wax li tax mu joxe ci ndigal dafa mas a wax ni sëriñ Touba ci boppam bu daa jàng xasida ci boppam moom day taxaw est-ce que mag ñi nga xam ni it moo leen tànnaloon boppam ñu di ko defal buñ ko daa jàng dañuy taxaw est-ce que daan ne toog gii ngeen judd yem ci fekk leen ñuy toog la leen ko yóbbee dañoo mage ba mënatuñoo am kàttanu taxaw ñuy toog ndax yéen a juree loolu nag day tegtale ne kon ndaw boo ko doonee te it am kàttan xam ni am nga kàttan war a jàng xasida da ngay taxaw ndax jaamu yàlla sax boo ko seetee liñ ci gën a bëgg mooy bu dee julli la taxaw lañ gën a bëgg ci julli gu ne boo amee ngànt nga soog a seet ya ca des waaye noonu xasida nag day jaamu yàlla kon kuy jaamu yàlla taxaw gi bokkut ak kii toog waaye ginnaaw ndigal loolu it nga xam ne sëriñ bi moom moo ko seete noonu nettalee na ko noonu ci sëriñu mag bi ñu nit taxaw googu moom la ñuy saxal te it képp ku nu mën a digal ne la booy jàng xasida ngay taxaw day lu war ndax ndaw moom buy def dara da caa war a sonn dëgg la ay sëñ Abdourahmane Sarr Abdourahmane xaaral bala ngay toog kon daal taxaw bi yéen a ngi ko royee ci ku tedd ki Xaadimu Rasuul ak ci ndigalu Cheikh Salih Mbacke fa tabaarakallaahu kon toog bi ngant lay doon kon ngant boo amee ngantal taxaw nga mën a toog waaw kon waaw loolu am na solo beneen bi ci topp mooy ni ngeen koy doon yëkkatee kenn rek mooy dëbbee ñi ci des ñëpp topp ci te car macha allah bu ñu amuloon ay micro sax da ngay yaakaar ne dañu teg ay micro loolu ndax da ngeen koo préparé di ko répété wala daal loolu lan la daal bëgg naa nga dikk yi waaw ba tey ñu ñëw ci ndax ñun duñu sos dañuy doxee ci ndigal ndax li araam nan baynal fadil wal mafdul nit ki li mu tànn ak li ñu ko tànnal du bokk dëgg la ñun li ñuy def dañu koo tànnal te liñ la tànnal njuumte da ci dul am ndax même bu ci juumte amoon yow juumoo kala ko tànnal mooy juum waaye moo tax ñun li ñuy def nii lépp rek ñu ngi ko teg ci kaw ndigal ñi ko doon jàngal sëriñ bi daaj yi ñoom ñoo ko doon jàng daaj bi boo seetloo ñett daajin yu bokkul lañ ko jàng waaw ndax sëñ Mut Sàmb dafa ñëw ci dëbbe boo xam ne sëñ Yuusu Ndaw moo ko defoon te sëñ Yuusu Ndaw moo bi ma doon jàng it moo ko def bi sëñ Mor Ndiaye doon jàng it moo ko def liñ ci jubloo leeral nag mooy dañoo bëgg leeral ne ñetti daaj yu bokkut daje na ci xasida boobu te kenn nit a ko defoon ñu nit ñu jële ko ci moom ñun kenn ku ne mën nga yëpp waaye dañuy def bu laalee ci bii laal ci bii ngir jàngale ci lu baree bari moo tax ñu defee ko noonu waaw jërëjëf sëriñ Abdourahmane Sarr macha allah kon loolu defe naa leer na kon da ngeen koy daje di jàngandoo xasida parce que gis naa ni yéen ñëpp ko mokkal xasida gis naa ni yéen ñëpp ko mokkal maanaam kuréel gi da ngeen di daje di ko jàng wala kenn ku nekk daa am lu ñu la sas nga yóbbu ko soo paree ñëw tari waaw ñun waaw lii dañ ko répété yàgg na ndax dañ ci maanaam mën naa ne rek dañoo judd rek yaru ci
xam nga arab dana man sabba ala sayin saaba minhu saaba alayhi maanaam nit ki saabu màggee ci dara dina ci bijjaaw dëgg la lii nag dañuy weesu bijjaaw li man maa ne man saaba ala sayin nag maata alayhi ñun lii dañ cee fas yéenee dee insha Allah insha Allah dañ koo répété noo xam ni yàgg na maam danoo judd rek di jàng xasida ba toll nii ba bi ñu demee ba xàmmee it sëriñ bi wan ñu ñi ko doon jàngal sëriñ bi ñu koy royee ci ñoom di ko royee ci ñoom ba fii may toll nii fii ñu toll nii ñu ngi wëy di roy ñooñu yi lañ doon def ñun moom lañ toppaat di ko roy dañuy daje ca daara ja nag ñoo nekkoon di jàng ñëw ba fii it continuer noonu di daje Touba Parcelles kër sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou samedi bu jot foofu la ñuy daje di répété bi nag kenn du jox sama morom paas ku ne da ngay jóge fu ne ñi danañ jógee Ndakaaru ñi ba Tëngéej fu ne la nit jóge ñu doxal suñu bopp def ak suñuy moyen ba egsi bu ñëwee toog ngir jëmmi sëriñ bi rek ndax moo ñu ko tànnaloon te gis nañ ci njariñ bu ñu toogee répété ko ba mu mokk ñu daal di jël geneen répété ko ba mu mokk daal koy liggéeyal ko ci lu barab yu mel nii ak yeneen i barab rek jërëjëf waay jërëjëf sëriñ